toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. suñu teewaay fii dañoo ñëw jàppale suñuy xarit suñuy raq suñuy mag suñu lépp daal suñu village tamit ñëw pour mu baax mu avancer ñu def benn maamu géej yaa ma gën a xam. tey jii boo leen doon conseil si maamu géej bi lan nga leen di wax. ñu góorgóorlu rek te xam ne mbooloo mooy doole. fan nga jógee ñëw si maamu géej bi. Nganjool. Nganjool fan si Nganjool. Ceeneen taay. Ceeneen taay kii nag mooy Thiat xam naa rek ñu bàyyi la nga dugg si biir nga waajal incha allah foofu la gën a neexee. merci nga jege ambiance bi. jërëjëf Thiat. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm waaye di leen baalu àq ci tabaski gii di baal ñëpp àq di ñaan yàlla ñu fekk at yu bëree bëri ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu xale yi nga xam ne ñoo parrainé Demba Dieye ñoom ñoo ko honoré ndax ki la jox parrainage romb nañu bëri ñëw ci yow kon loolu noonu mënuñu ko kaa fay di leen encouragé tamit di leen ñaanal yàlla di nuyu Marie Biram mi nga xam ne prestation bi macha allah xale yi ñoo ko bëgg mu bëgg xale yi mu bëgg Kër Mangaay tamit loolu tamit kenn mënu ko koo fay di nuyu waa dëkk bi yëpp waaye di nuyu délégation bi Demba Dieye yónni woon muy sama jongoma yu ñaawul yi neex soos neex ceeb neexi cuuraay kon ñooñu noonu dañoo neex soos te xam nuñ koy taaje ñooñu mënuma leen ñàkk a gërëm ndax ñoom laa àndal ci délégation bi muy Marème Sène di Seynabou Ndiaye waaye di Ndeye Fatou Diouf muy séeri Demba Dieye séeri sang bi di busaloo ñaareel xaytu jëkkëram kon ñooñu noonu ñoom ñoo conduit délégation bi ak sunu impaañ yi waaye sunu doomu ndey ak sunu mag yi ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di rafetlu nag parrainage bu baax a baax Demba nee na mu ngi leen di gërëm di leen sant bu am teewoon ni ñàkk moom mooy def lépp waaye nag bés bi daf kaa ñor ñuluk ko moo tax mu yebal soxnaam yu ñaawul yi ñu ñëwal ko ci bés bi waaye wax dëgg yàlla kontaan na ci yéen te mu ngi leen di encouragé di leen ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla na leen ko yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm ñëpp di kontaan ci ñëpp macha allah. contentement bu rëy ñëw taxaw fii ci kër Mangari Nganjool bokk ak ñoom Nganjool gi ndax man samay maam Nganjool lañ jóge kon tey fii sama dëkk laa ñëw kontaan ci lool di remercier na xale yi ndax xale yi man mënu ma leen a fay damaa ñëw fii rek di jàngale yàlla boole ma feek borom kër ma faf des fi nag di fi sëy mais xale yi aw ma seen fay surtout présidente bi ak président bi di Ousseynou ak Marème ak xale yi fi nekk yëpp duudu mi ñoom mënu ma lim su ma limee damay juum kon xale yi dama leen di sant di leen gërëm dañ ne na xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag ñu nekk xale yoo xamante ni macha allah xale yu am yar xale yu am teggin te xale yu nangoo li ñuy def muy jàng bi ñuy jàng ca CM ba ma leen koy rafetlul nag vraiment remercier leen ci bés bi nag di leen wax nag man du ma politicienne kere bi laay xëy rek di ci liggéey di ci daan sama doole li ma leen indil rek sama azaka yéene la rek ndax ñëw rafetlu bis bi rek du ma politicien defuma politique taxuma ci luy politique waaw di leen gërëm yéen yëpp di leen sant waa kay jërëjëf merci beaucoup. Kees xamatuma fa dara bëggatuma fa dara lépp Kër Mangaari laa ko amee kon lépp man tamit Kër Mangaari ka laa ko jox kon man tamit cofeel ngeen am ci man daal wax dëgg yàlla kontaante dong laa def maa ngi nuyu sama séeri koko Pape Ngom yéen ñëpp maa ngi kontaan ci yéen maa ngi kontaan naa daal ne wax naa xale yi daal moom kontaan naa. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.